la ma bëggoon def na ko rek waaw la ma bëggoon def na ko rek waaw kontaan naa trop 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 ndax loolu maa ngi ko doon nas ca Touba ci armée la waxtaan ceeg sëñ Ibra waxtaan ceeg moom mun ma papa loo ma wax loolu lay def waaw kontaan naa ci trop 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 dañuy ñaan yàlla toogaay bi mu yàgg te sax nga yàgg ak ñoom mais nag ku am pësteef la man kontaan naa trop jotaguma ko sax mais bëgg naa trop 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 ndax waaw waaw dëgg la 400 000 lañ ko jëndee. dëgg la dëgg la parce que dama ne ko nit ki boo seexee moom ngay kilifaam. dëgg la doo ko wax jox ma nangam. dëgg la dama ne ko joxeel loo man. dëgg la ndax li ngay def ñun noo ko war a defal. dëgg la ndax ñoo war a jënd aw nag def. dëgg la dëgg la ndax suñu bàyyi. waaw suñu xarit la suñu lépp la. dëgg la dëgg te la xam nañ ni fa mu féete woon. dëgg la li tax nag ñu jël ko boole ko ci bis bi. dëgg la ñaan suñu borom yokk ay leeram. dëgg la xam naa ne fa mu ne sax du fa am lu ko naqari. déedéet waaye ñaan du doy. déedéet déedéet te xam nañ ni taxawee yam taxawoon ak suñu bàyyi ànd ko ak moom. dëgg la ba jël doomam Cheikh Ngabou tudde ko. dëgg la kon loolu rek la ñuy feddali si kóllëre. dëgg la dëgg la kon maa ngi jégalu baax. mbooleem lu ñu diggee woon. waaw waaw te nga amoon ci yéene. waaw suñu borom àggale na ko. dëgg la alhamdulilah loolu moo seen sama xol ok loolu rek laa lay mais bi mu jëfee jëf tamit dafa gën ma dégg ko dafa gën a seen sama xol alhamdulilah dafa gën a sama xol di ñaan yàlla muy yàgg ak ay rakam ñëpp ñu roy ci moom mais xale bu am positif la parce que ba ma ko waxee rek ba ma ko junjee rek ci armée rek la ni ma papal nu ko bëggee laa koy defee te noonu la ko defee ba jeex tàkk kon yàlla ànd bi yàgg yàlla na ko gën a nga ñaanal ko baax nag mu gën koo man moo ay rakam nag ñu gën koo man duñ leen mas a fàtte waaw ay bàjjanam nga nii tamit waaw ñu ngi nii ñun xamuñu fenn kurma mu saf ndax ñun ay dem nee na Cheikh Ngabou mooy kilifaam mooy ndeyam mooy baayam loolu da koo wax ba pare jëfe ko màggal lu mu xat fii lay ñëw ci kër gi lay ñëw keroog bi maam Anta Mbaye wàccee ab liggéey sa kër la wàcce liggéey mais daf ne du ma ko ñaanale fenn fudul kër sëñ Cheikh Ngabou ndax mooy sama lépp lii nag am na taal bu ñu ko defal la ngir fàttaliku ko ci maanaam bët waaye fàttali ko nag ci xel ak ñaan pàkk bii moom mii miin na ko fee ñu ko dugal nag muy barabu sëñ Omar bële yàlla na ànd ak sëñ Omar yàlla na ko sëñ Omar teeru yàlla na yàlla seeral ay yaxam ci barkeb sëñ Tuubaa njaboot gi yàlla na yàlla guddal seen fan te wéral leen lépp lu ñu yéene ci lu baax rawatina di ko def ci kër gi ak bokk gi yàlla na ko suñu borom jàppandal ci barkeb sëñ Omar وسيد خليل حبيب ليس يعلن نجي قريب ma toog ñoo toogaay cëriñ waaye nag bi nga xam ne loolu la yàlla dogal muy Serigne Omar ci kër baayam tey moom nii maa ko mag bu ñu Cheikh Ngabou may nijaayam wala naa suñu nga Cheikh Ngabou ak li may nijaay muy ñaari cër ci man waaye nag rawante gi fi mooy sëñ Omar ay maamam yàlla na sa toogaay yàgg ci barke sëñ Omar ak ñi nga bokkal sëñ Omar ak ñi nga bokkal Cheikh Ngabou te sama borom doolu sutura bi ak man gi ak wér gi ak wér gi ñi nga xam ne yaakaar gi am ci yow amoon ko sa baay yàlla bu seen yaakaar tas ci yow ci barke sëñ Omar yàlla mi gën tam man ko te sañ ko yàlla na la ko defal ak sa njaboot gi nga xam ne dana topp ci yow di sa njabootu baay ak sa njabootu ndey kilifa nag la nga xam ne bi moo cee farati gën a ne ci moom wa nga sa njaboot ba kenn bañ a saaw la ko waral la koy jox nag mooy wala njaay dafa ne jur yenn yet koy wàññi waaye ne doomu aadama kenn ku ne aku yetam koo bëggaanal si jikko jóob doo dem waaye koo seet jikkoom da nga ànd caag moom ngir yàlla ak sëñ Omar mi nga xam ne moo la fi bàyyi yàlla sa taxawaay yàgg jërëjëf Jóob Dama